doy ko ca bu ca amee ñaar bu ko nee weer wi feeñ na waaye koo xam ne kii wóoluwoo ko ci sa xaalis bu la leboon doo ko lebal te doo ko dénk mu doyule ci sa alal te bëgg laa doy ci sa diine ji woyof rek la diine ji woyof la waaye leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na daanu dem ci jamono ba àgg foo xam ne nit ki téye diineem day mel ne ku téye ku ngëpp xal ci loxoom waaye bu boobaa ku téye diineem da nga am yool juróom fukk ci ñii nekk fi man yoolu juróom fukki saaba seen jëf ku ko am loola doy na sëkk kon nag lu jamono metti metti ku ngëpp sa diine gannaaw da nga am loolu nanu ñaan yàlla bokk ci kuréel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne la tazalu taifatu min ummati zahirina ala alxaqi la yadurruhum xilaafu man xaalifahum ba hadis ba jeex sama xeet bi faw muy am kuréel boo xam ne lu jamono soppiku dañuy nekk ci dëgg rek sax ca te ku wuute ñoom ku leen weddi ku leen xas ku féew ak ñoom du leen wàññi dara ba saa di taxaw kuréel bu mel noonu du am yàlla day am rek yàlla na yàlla boole ca ñooña ndax fii nu toll doy na waar coow li bari na dama daan wax toujours ne lépp nag communication yi rek a ko waral ndax ñaari dëkk daanañ dend bii dëkk gis weer yu bii umuñu lu dul ci ëllëg sa waaye kenn du ko def problème waa dëkk sàngam di umoon nañ ndax gis nañu weer wi waaye fii mu nekk li xew yàqu-yàqu bi weesu na loolu ndax léegi buñ xasee wax ci rajo bi ne diw sàngam tudd kilifa ne woor na te fekk kilifa googu xëy na dafa am la ko doy geneen kilifa amul lu ko doy bu wóorul ñu ne daf koo doyul wala daf koo diingat yàqu-yàqu yooyu bu ko defee jullit ñi xàjjali ko murit yi jaar fii ne tijaan yi rajo bi la ñuy wooral tijaan yi jaar fii ne murit yi sëriñ bi la ñuy wooral yàqu-yàqu yooyu mooy li gën a mat a wattu kenn ku ci nekk ku am loola doy wooral ku am loola doy wori toujours ma misaal ne ñaari nit sax mën nañu bokk benn kër ci yoon woorloo ko kii yoon bañ koo woorloo bu ma bokkee yow nekk ci kër gi ñu séenu weer wi nga séen ko te man séenuma ko amuloo ko la ñaareel yow mi ko gis faaw nga woor yoon woorloo la waaye man mi gisul ñaar ñu ma ko wax kenn rek ma ko wax yoon woorloowu ma rawatina nag ñu bokk am réewum lëmm waaye ku gis weer ku am lu la doy wooral ku mu doyul négal ba am lu la doy woor te ñu bàyyi coow li ak wax ji féewale jullit ñi jaar fii di xasante loolu mooy li ci gën a bon ci ñàkk xam rek dem naa ba dégg ñu naan ay jàngkat yu naan jullit ñi nañu wut calendrier di ci woor calendrier yi sariya dàq ne ko nañu wut calendrier di ci woorandoo te xanaa dañoo xamul ne yàlla santu jullit ñi nañu woorandoo santu leen nañu julleendoo santu leen nañu koreendoo santu leen nañu tabaskeendoo nañu bàyyi waxi caaxaan yi loolu wax la joo xam ne teguwul fenn li leer daal kenn ku nekk na la sa diine itteel ngay dem ba am lu la wóor a wóor a wóor loo xam ne lii doy na la sëkk nga jàpp ca ndax amunu xaw joo xam ne mooy yilif réew mi képp koo xam ne kii gis nga weer da ngay jubal fa moom mu am sañ-sañu ak man-manum mën a laajte ba xam ñi wér mu woor lu amuñu ko kon nag kenn ku nekk na nga jàpp ci la wér waaye bu kenn wax la kenn wooral ak wari la yëkkal